أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk yu tedd yi ñuy seetaan ak ñuy déglu ak ñuy bokk ci jataay bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Sëriñ Tuuba bi radiyallahu anhu ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem sant Cheikh Mouhamadul Fadil mi ma booleeg Sëriñ Tuuba te ñaan yàlla fayal nu ko te yàlla taas ñu ci ay barkeem ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalif général des Mourides mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu liggéeyal ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom noonu dañ ko ñaanale njabootu Sëriñ Tuuba gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal mbokki jullit yépp ci Sénégal ak li wër Sénégal ak àdduna sépp ci barke borom Tuuba ci barke weeru tedd wi di leen siyaare ci weeru tedd wi ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxee rek ngir jëkkanteeg waxtu yi duñ bëgg a guddal ci yenn baat yi waxtaan wi dañoo jox benn thème ni mu ko waxee amul alxidma fil muridiyya ahamiyatuha wa madahiruha muy liggéey ci yoon wi ak ni mu amee solo ak ni muy feeñee ci yoon wi ñu tënk ko ni mu ko waxee ci juróomi point rek nga xam li ñuy wax plan bi kon juróomi point lay doon danañ ko ubbil mooy laytal li ñu koy ubbil waxtaan wi suñ paree ñu wax benn baat ci alxidma mooy lan ni ñu koy jéem a xamlee ñetteel ba ñu wax alxidma fil muridiyya ni mu ci jeexital ak ni ñu ko ciy jëfandikoo suñ noppee ñu wax wàccuwaay bi alxidma am ci muridiyya ñeenteel ba mooy naka lay feeñee xidma bi naka lay feeñee ci yoon wi juróomeel ba ñu daal tëj daal def ñaan insha allahu rabbi kon point bu njëkk bi bu ñuy ubbi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ziyaare ku tedd ci nga xam ne moo waral jataay bi nañ ko fi defee woon at yee jiitu te di ko teg ca kàddu ya taalibeem ba soppeem ba waxoon ci moom bi mu ko ziyaare see rek mu di Cheikh Mouhamadoul Fadal bayit yooyu rek la ñuy barkeeloo ziyaare ko moom itam mu di yaa sayyidan fil maali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra mathwaahu inni ataytu li wajhi llahi zairakum abghi bihi nayla ma arju wa ahwaahu Cheikh Mouhamadoul Fadal bi ñëwee ci sëriñ bi dafa ne woon maa ngi ñëw di siyaara si ku tedd ku ki nga xam ne amul dara ci lor ki nga xam ne sama xol moom rek la bëgg damaa ñëw ngir yàlla siyaara si la di yaakaar ci siyaare bi ak di ci séentu di ci bëgg lépp lu ma bëgg ak lépp lu ma sopp kon yàlla nañu yàlla safal siyaare bi ci siyaare boobee ñuy siyaare ni ma ko waxee xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàgg ak wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ma àggale ko ci sago te nu fekk te ànd ko moom ni ñu koy ñaanalee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal jullit yépp di siyaare waa daayiratu Muxaddamatul Xidma di teg siyaare bi ci loxol Sëriñ Afiya ak ñi koy jàppale ci liggéey bi lépp di siyaare Sëriñ Mamadou Mbàkke mu tedd mi suñu mbokk mu tedd mi teeloo jitaay bi di ko ñaanal gudd fan ak wér moo bokk yu tedd yépp ñi ma ci xàmmee ak ñi ma ci xàmmeewul ñépp rek di siyaare suñu sëriñ al ustaas Mbàkke Jaxate ni ma koy waxee saa bu ne parce que fii mooy al madrasatul umm bi ci ñun ndax daral maarif al islam yi ñun ñu bari ci ñun suñu abajadiyaatil islam yi fi lañ ko tàmbalee ci moom ba yàlla barkeel ko ba li ci juddee ko su néew yépp judd ci kon ñu ngi koy siyaare moom ustaas Mbàkke Jaxate mu suñu as Jaxate di ko ñaanal gudd fan ak wér di siyaare bokk yi fi tedd yépp di siyaare presse bi di leen ndokkeel di leen sant ci seen teewaay ak jàllale gi di jàllale kàddu yi fiy xew ndax jataay yi jiitu yépp donte fekki wuñ ko itam waaye lu ci bari dégg nañ ko te yàlla ak seeni moyen tax ñu dégg ko ñun ak ñu nekk fu ne ci àdduna si di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk itam di weeru koor nga xam ne ñu ngi ci fukk fan yu njëkk yi nga xam sallallahu alayhi wa sallam ne woon na awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar
kon koor gi lépp yiw la ne woon na koor itam moo al mutahhir njëlbéen gi yërmande la digg bi ak njëggal la mujj gi ak goreel la ci sawara kon yàlla nu yàlla yërëm yàlla nu yàlla jéggal yàlla nu yàlla goreel ci sawara ci barke weeru tedd yi ak barke sëriñ bu tedd bi di ngeen ko xamee yoonu murit dañuy wax ne ci ñetti ponk lañ ko tënk mu di al amalu saalih wal ilmu naafi wal adabul mardi mooy jëf ju baax ak xel xam-xam bu am njariñ ak jikko ju rafet wala ay ab yar bu rafet yooyu nga xam ne mi ngi jóge ci al iman wal islam wal ihsan lii damay fàttali rek waaye dégg ngeen ko ba tàyyi sëriñ Tuubaa da ngeen ko dégg ci munaajatam yu bari yi muy def xam ngeen ne sëriñ bi li ëpp ci ay waxam ak boroomam ay ñaan la programme bi mu tëral li ci ëpp bu koy wanee da koy def ci forme ñaan te xam ngeen ne ñaan dafa garaaw moom ñaan moom li tax li may wax dafa garaaw ndax yàlla ngay sàkku mu def wala mu bañ a def yàlla nag bu defee dañuy wax ne maa tey lay signé kenn mënu ci dara sëriñ bi mu waxee borom dana inni ilal ilmi wal amali zu arabin wali taaddubi suqhaali wa kamilani ca nuuni yeeg ngeen xam man sëriñ Tuubaa li ma bëgg mooy al ilm wal amal wal adab wa taaddub mooy ñetti ponk yooyu nga xam ne moo fondé yoon bi yem ca nag ne yàlla nga ma ko yàlla defal bu noppi nga mottali ma te ku yàlla mottali xam nga da ngay mat sëkk rawatina ku mel ni moom nga xam ne mat na ba noppi waaye di ñaan yàlla mottali ko kon li ñuy wax rek insha allah mooy alxidma fi l madrasa al muridiya tuddee naa ko madrasa ndax daara la yoonu murid daara la ndax sëñ Tuubaa ko wax bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu al ada wal jahl wal kabad kon am na nga wax tariqa al muridiya wal madrasa al muridiya aw al nadra al muridiya daara la te moom li muy def mooy day jaamu yàlla di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam lu ñu ko mën di wax rek moo wax ne mu loolu mooy darajaat darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi sama daraja rek mooy nekk jaamu yàlla di liggéeyal yonante ba doomi abdullahi bay abdullahi di doomi abdullah xadim foofu dinañ ci ñëw ndax am na fu muy wax xaadim dem na bu yàgg mu nekk xadim loolu lépp tatawur la boo xam ne dafa am ci mbir mi te dana am lu tax nañ xam li tax mu wax ko kon foofu rek la nekk damay wax ne kon sëriñ bi ak ñetti rapport rek la am ak ñoom sëriñ bi ak yàlla sëriñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ak bindeef yi sëriñ bi ak yàlla da koy jaamu abdullahi sëriñ bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal xidma alaqatal xidma sëriñ bi ak bindeef yi dañuy jariñ alaqatal nafal mahd moo tax te fu ci ne dafa am lu ko ci yàlla defal loo xam ne defalu jëkk keneen moo tax mu ne wama Cheikh Sidiya mu baax man ba mu koy melal loolu la wax ne wama aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi mu ne Sëriñ Tuubaa am na ñaari ayib ba ñett sax mu ne ko boo koy wax te gaawoo léegi bëri di ngadd la mu ne ayib bu njëkk bi mooy jaamu yàlla ñaareelu ayib ba mooy wama aybuhu illa wa naf'ul wara jërëj bindee fii ci ay subaam ak ci ngoonam kon alaqatul xidma wa alaqatul ubudiyya wa alaqatul naf al mahd moo tax ma ne yoonu murid da nga mën ngaa wax ne rek ilahun yu'bad wa rasulun yuxdam wa xalqun tunfa di rek la yàlla mu ñu koy jaamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy liggéeyal bi bindee fi ñu di leen jariñ da ngay xool Cheikh Sidina wa nafal wara waxul nafal muridin waxul nafal muslimin waxul nafal ailatihi wa nafal wara al wara nag mooy bindee fi yëpp rek moo tax ma ne yoon wi ilahun la yu'bad wa rasulun yuxdam wa naf'un tunfa wa xalqun tunfa aw waraa'un tunfa bindeef yi picc yéeg jën yéeg nit ñeeg jinne yéeg malaayka yeeg ñëpp ci lañ bokk fa durru walla wa naf'u jaa'in la sëñ bi wax moom njariñ rek la fi nekkee kon kooku mooy yoonu murid bi nga xam ne ci la kàddu gi bëgg a jëm ci lay juglu ci la xidma bi duglu ci la xidma bi jëm kon lan mooy xidma ci gàttal xidma xam ngeen ne baatu arab xadama yaxdumu xidmatan aw ixdaaman ci la jógee mooy yëngu liggéey na jëf na amila bi mag wala kasaba wala nataja wala faala wala qaama bi kada wala shagala wala inbara yooyu yëpp ay muradifaat la yoo xam ne ñoo baatu xidma xidma moo bi maanaam lugawi ñoo niroo nit ki jëf na liggéey na def na indi na dara yëngu na
wala ci baati wolof wala dox da ngay wax ne def na wala jëf na wala kër-këri na wala yëngu na wala kañ ñi mooy jëf ak yitte waaye li loolu mooy maanaam mi nga xam ne ci langue bi loolu lay firi waaye fii ci sëriñ bi ak daaray sëriñ bi dafa am beneen maanaam mu ñu ko jox boo xam ne bokk te la doon firi ci cosaan la yëngu bu yëngu rek mën nañ ko tuddee xidma waaye du nekk xidma nag bil maanaal muridi parce que li ñu ma wax loo mooy al xidmatu fil muridiyya kon damay wax ne kon boo nee nit ki jëf na def na kaññi na kër-këri na te sëñ Fallou Mbacké waxoon waaje rek bu ne ko dama am kër te jamono mu ne ko bind ko mu ne kër mu ne ko bindaar ko mu ne kër mu ne ko bindaar ko mu ne ko jàng ko mu ne kër mu ne ko kër yi waaye kër yooyu du xidma ndax kooku day yëngu ngir lu mu yóbbu këram waaye xidma gi nag li ko wuuteeg yëngu yooyu yëpp mooy da nga koy def ngi wut ngërëmul yàlla da nga koy def di wut ngërëmul yàlla moo tax xidma bi mën naa nekk xidma maddiya matériel booy def mën naa nekk xidma maanawiya mais da nga koy def nag ak yitte mais di ko def ci ndigalul kilifa gu ko mat kon charte yëpp foog mu daje ci yëngu bi ngir ñu mën koo melal nekk xidma la da nga koy def moo xam parce que xidma maanawiya mooy alxuraan yi ngeen di jàng mooy xasaayid yi ngeen di jàng mooy i'tikaaf yi ngeen di def mooy azkar yi ngeen di def xayri loolu lépp xidma maanawiya la boo xam alxuraan yi ngeen di jàng dañ koy def yoolu ba ca génn nag ñu jox ko àddee sëriñ bi xidma mën na rek xidma maddiya mooy li ñu xam tabax yi ñuy def ak tool yeeg mbay yeeg yett yeeg taxan meeg root meeg loolu lépp liggéey la boo xam ne liggéey matériel la xidma la waaye bi charte an yakuna al xidma bi qasdi al xusul ala ridallah wa bi amrin min cheikhin mu ahal da nga koy def ci ndigal parce que sëñ bi indi woon na règle générale boo xam ne mooy atte yëngu murid yëpp ak yëngu taalibe bi yëpp ndax yonent bi woon innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa Sëriñ Tuubaa ne laa taf'alu shay'an biduni idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni du caag yow da nga ñëw def dara rek muy xidma déedéet xidma day nekk loo xam ne da nga koy def am ci ndigal kala koy digal mat ko bu nekk nga koy def ngir wut ci ngërëmul yàlla bu dul loolu rek du tudd xidma mën naa tudd al amalu saalih mais tudd xidma moo tax ci biir damay wax ne al amalu saalih rukun asasi la ci murid gi waaye du kullu amal saalih xidma waaye kullu xidma da nga amal saalih la laysa kullu amalin saalih xidma walakin kullu xidma amalun saalih ndax al amalu saalih mooy wasiila bi mooy instrument bi nga xam ne ci ngay jaar ngir am wut ngërëmul yàlla moo xam muy amal maanawi aw amal maddi donc xaw ma ndax li may wax xaw naa leeram dégg waaw léegi li ma bëgg a wax rek mooy nit ki mën na yëngu ndax xaaxee dal li ñuy dépassé mooy lu xaram dañ ko dindi li ngay def lu baax lay doon mu lañ tudd al amalu saalih mbay lu baax la mais mën ngaa ñëw di bayal sëriñ bi dalay fay kon wutoo ci ngërëmul yàlla mën nga ñëw sa nekk surgëb sëriñ bi da nga ñëw di xëy ci tollu sëriñ bi waaye sëriñ bi dëkkal na la boo lay dundal jox la foo dëkk boo ko liggéeyee ñaari fa liggéey la sa bopp la boo ko xëyee leen gontal sa bopp bu boobaa la ngay def du xidma amal saalih la waaye du xidma ndax dala ciy fay te yéekaaroo ci ngërëmul yàlla mbaa nga ñëw nga ne da ngay ñëw sëñ bi di la takkaloo nekk nga ne ko sëñ bi kat nekk bi nangam laa koy takkee ndax ñax mi di lay coûter fin de fer bi di lay coûter nangam ciment bi di lay coûter nangam tapis bi ci def di lay coûter nangam ngeen wax ko amal saalih ndax lu baax la yaa ngi taamir mais yàlla taxut la sëñ bi fay moo tax nga koy def kon kooku du kenn du ko tudd xidma day da ngay def ngir yàlla nga xam ne da nga koy def ci ndigalul sëriñ bu ko mat di ko def ngir yàlla di ci wut ngërëmul yàlla waaw nit ki mën na laa jox benn fonction nga koy def lu baax la ndax liggéey ñëpp dañu ko def tur ñaq ñëpp dañu war a tur ñaq ngir dundal ko seenu njaboot dundal ko seen bopp am seen sàmmee ko seen ngor seen teraanga waaye bu fekkee ne loolu tax di yëngu loolu du xidma da nga bëgg loo téye sa famille loo faji see soxla waaye wutoo ci ngërëmul yàlla waaye ka nga xam ne day futti ko nekk ca daara ja di liggéey wala sëñ bi woote ñu taxaw fii gaare oto yi ñu dañuy dem Xelkom ba dañuy dem Tiib ba dañuy dem Touba Bogo ba dañuy dem Samayval ba dañuy dem Bagdad loolu yàlla tax ñu koy def parce que sëriñ bi amul benn moyen lu ñu ci jox matériel bu ñu laal ñaan nga ñu séntu ci moom ak ngërëmul yàlla la loolu lay nekk xidma bi taarif moo tax mu ne al xidma wala amalu saalih al amalu saalih wasila lil xidma amalu saalih day nekk wasila nga xam ne instrument lay doon boo xam ne moom la ñuy defee xidma bi waaye moom ci moom du xidma moo tax ma ne kullu xidma amalu saalih wala si kullu amalu saalih xidma
waaw ndax nit ki liggéey bi mën naa baax waaye yàlla taxul sëriñ bi mën naa ñëw mu may def loo taabal def taabal lu baax la ndax instrument la bu ñuy jëfandikoo waaye su noppee sëriñ bi damay fay kon léegi bi ma koy def yàlla taxatul jëf ci baax na waaye yàlla taxatul waaye mënu maa defal sëñ bi nag xidma ci lu baaxul sëñ bi mënta dem mu jox ma laaj ma dara ne ma jox ma fi juróomi junni ma dem di jaay lu ñuy tere bu baaxul parce que wasiila bu ma jëfandikoo baaxul foog ma jaar ci wasiila am boo xam ne nekk amal saalih mu door ma indi ci xidma kon da ngay wax ne kon al amalu saalih am min al xidma al amalu saalih am min al xidma ci biir amalu saalih ngay jël nag loo xam ne da nga koy tawzif instrumentaliser ko mu wut ci kër ngërëmul yàlla loolu moo leen moo la mooy tudd xidma ndax seen li ngeen di xam ci fiqh al islam li ñuy wax kasbul xalaal aw al iltizamat al aqadiyya dañuy wax al aqd shari'at al mutaaqidin contrat mooy la loi des parties nit ki bu ngeen defee contrat li ngeen def contrat bu ngeen ko defee day am contrepartie bu cay jógee bu ngërëmul yàlla rek du nekk xidma boo xam sëriñ bi ko defal wala ab ku yor entreprise wala keneen ala ku mën di doon la ngay def parce que jullit moom dañ koy ayam def lu yàlla tere kon day mel ne kon dañuy supposé ne jullit bi lu muy def ne amal saalih la ne jëf ju baax la waaye du xidma waaye nag boo bëggee am xidma nag da nga jël amalu saalih nga utiliser ko pour def ko xidma loolu tax al muslimuna inda shurutihim ma harramu al halal wa halalu al haram waaw kon day mel ne xidma kon damay wax ne tahdif ila al husul ala ridallahi bi amrin min cheikhin waasilin kuf sëriñ bu matub sëriñ nag lay doon mu jox la ndigal ngay def ngir wut ngërëmul yàlla booba yëngu ba nga yëngu moo xam yëngu matériel la wala yëngu ni ma waxee ne liggéey day mel ne kon comme murid gi li ci ëppoon ci àll bi la sosoo woon li ëppoon ci li ñuy liggéeyal sëriñ si mooy bay waaye du caagee du mbay ma mbayal sëñ bi rek xidma la sëriñ bi mën na ma jàpp surga ma ñëw mu dëkkal ma di ma dundal jox ma néeg su ma ko xëyalee gontal sama bopp kon booba xidmatuma waaye dongo bi nga xam dafa nekk daara ci ñëw di tarbiyawu ñu jébbal ko sëriñ bi donc mooy li ma wax rek ne kullu amalin saalihin al amalu saalih xidma walaysa kullu xidma walaysa kullu amalin saalih xidma walakin kullu xidma amal saalih xaadim bu njëkk bi nag wala xadim bu njëkk bi nag yoonu murid moom mooy sëriñ bii wa cheikh al xadim moom wala ñim liggéeyal wala ñim defar ñuy liggéeyloo ladina daamu fi xidma wa xidmatuhu shukrun ala niam nekkate yow sallallahu alayhi wa sallam xadim la kon al xadimul awal waaye asasi mooy sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sëñ bi jëlee nag tawriif xidma bi di wut ngërëmul yàlla ba wala ku am ngërëmul yàlla ngay wut ngërëmul yàlla ca kooka waaye toujours rek def ko amul saalih jëlee ko ci kilifa gu mat jublu ci ngërëmul yàlla mooy tax yëngu bi nekk xidma waaye lu ko may rek mën naa nekk yëngu bu baax waaye du rek mu nekk bu baax waaye du rek mu nekk mooy ne sëñ bi léeg-léeg mu def opération yoo xam ne dara ci ndaanukat amu ci maanaam si dee la at mi juróom benn weer moom opération arithmétique la mathématique amul dara ci ndaanukat
ndax at mi fukki weer ak ñaar la mu ne salaatu sitta bi matxi sitta te atihi batta ma atisaay juróom-benn weer dama koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-benn weer yi ma koy tagg te xam ngeen ne julli ci yonent bi dafa foor lool dafa am solo lool bi dafa foor lool dafa am solo lool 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 sallallahu bu rëy goo xam ne te noo ko defee yàlla da koy nangu boo ko moo tax dañ ci wax ci kàll daara yi ñu ne ki doon wax ci daara ji ne ko man kat damay jullit du ma jàpp damay jullit du ma jublu penku damay jullit te du ma jàng faatiha xam nga yooyu boo ko déggee ci wax day mel ne lu kenn xamul la ndax la salaata liman la faatiha lahu wala lam yaqra bi ummil kitaab te boo ko tàmbali nag moo gën a ci waaye boo ko defal tam ko yàq mën ngaa julli ci yonte te jubluwoo xibla te beneen salat geneen julli gooy def fa nga jublu xel mbaa du sotti ne kon nag léegi damaa bëgg a wax rek am maanaa bu julli ci yonte bi am ak rëy gum rëy ak fonk ko suñu borom fonk nga xam noo ko defee rek mu nangul la ko moo tax moom mi bi ko xamee nag mu ñëw def ko juróom-benn at yëpp juróom-benn weer yëpp mu ko dama ci mës a am xissa bu doy waar benn réew mu dem wàcc ci avion bi ñu ne ma fekk maa ngi yore benn xasida ñu ne ma xasida yi dañ koy téye parce que da ngeen def mughala ci yonante bi mughala maanaam da ngeen ci exagéré bu ëpp di ko wax li ëpp ma ne ki doon contré waaw yow man maa ngi door a wàcc ci avion amaguma ci réew mi dama fukki minute wala fukki minute ak juróom nooy xamee téere bi lu ci nekk te jàng ko bay xam ne dafa am mughala wala amul mughala lu may wàcc ci avion léegi amaguma fi 15 minutes ngay mën a atte lu nekk ci téere bi te jàng googu noo koy mën a atte te it gannaaw gis nga li yàlla def kii ko bind moom ci wax yàlla la basé bind lim bind kon yàlla njëkk def mu xaala mu ne ah subhanallah yow daal xam naa ne mënuma la convaincre léegi li fi nekk mooy man nag fonctionnaire la damaa jot ay ndigal bu fi benn téere dugg rek waaye téere du fi dugg waaw loolu mën ko wax mu ne léegi li ma man mooy mën naa laa jox këyit téere yi bis bu ajee bay ñibbi jaaral fi mu jox la sa téere kon xidma bi ci Sëñ Tuubaa mooy day tagg yonent bi di julli ci moom di ko roy nag ngeen di rafet di roy xusnu liqtidaa da koy rafetal ngeen di rafetal di roy muy sunna waaw li muy sunna si nga xam ne fu mu tegoon tànkam rek nga teg fa sa tànk lu mu doon def ngay def sëñ bi li ko daan rek nga teg fa sa tànk lu mu doon def ngay def sëñ bi li ko daan roy ba ci waxin weeg toogin weeg jëfin weeg léppam rek da ko teg ci sunna xarfan bi xarfin na ko naaru ganaar boo waxee rek lay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen itam foofu matx la ñuy wax
waxante lu ñaaw dañoo am lu ñuy wax alxamaasa di bàkku kii ñu mën a xeex ñu mën a war a fas mën a kii nangam nangam alwasf wala di meral mbir description wala alfaxr di puuk réew ana alladi nadara al ama ila adabi nangam nangam sama maam yi haulaai abai fa ji ini bi mislihim seen woy yooyu di bàkku sama maam yi sama maam yi wala alxa sama maam yi sama maam yi wala alxa Sëriñ Tuubaa ak yonante bi seen diggante mën na ñaata siècle yonante bi 7e siècle la nekkoon Sëriñ Tuubaa ñëw ci 19e siècle donc day mel ne kon 17 siècle wala yooyu am nekk na diggante bi da 1300 nangam at junni at ak nangam waaye teewul buy wax ak moom day wax ak moom kenn du ko jooy ndax yonante bi ci maanaam yi ngi fi donte nekk fi ci zaahir bi mat yi waxoo bi taybatin wa in kuntu an ardil madinati daa na i donte sori naa Madina waaye damay wax ak yonent bi waxanteek moom di ko tagg kon tagg boobu kooku dañ ko yonent bi day xaala xaas dafa bokkut ak nit ñi mais bu doon leneen rek dañuy wax ne dañ koy resa ku fi sa waajur jógee dañuy am marsiya la nga dégg ñuy wax marsiya diwul mais kenn du wax mat diw te kooku nekkatu fi waxuma laa koo xam ne junniy at ak nangam seen diggante weesu waaw mën naa ci ñoom kon loolu moo tax mu ñu tuddee ko al mat mu wax ko ci lu ne nag te matxi bi tagg bi ñu koy tagg jubluwu ci lenn lu sopp ko rek li ëppoon ci mat naari bu ñu ko daan def wala waykat yu mag yi dañ koy def pour li takassu pour nga am ci dara dañuy wax ne njaareem bi kër gi xéewalee lool te xéewal yu bari am na ku ko mas a laaj moom sëriñ bi ne ko noo gisee kër gi ne ko Mbàkke xanaa xéewal yu bari lool rek way yi ma koy way tagg ma koy tagg ak julli gi ma julli ci moom xam nga lu tax muy julli ci moom ak di ko tagg bu ne ko déedéet mbekk bu ne ko sopp ko rek sala de ba mu ne sopp ko dafa tuur ay xéewal ba ña fa nekkul ñëpp daa doon nga xam jotaay bu fa liggéey su sopp ko rek moo tax day wax ne daani ila ixdaamihi xubbu zaatihi moom amu ci lu muy wut jëmm ji la bëgg rek ngir yàlla jëmm ji la bëgg rek te dana ñëw ci kanam ndax kuy bëgg nit di bëgg nit ba dem waaye xayru war a xaradi fi kulli shay'in rek mooy shahid lu may def lu nekk rek sallallahu alayhi wa sallama moo tax lu may gëstu ak lu may càmbar lu may làmb rek moom laa cay seet te it jëmm ji laa bëgg rek ngir yàlla bëgguma ko ngir but ca lenn dama bëgg jëmm ji rek laa bëgg moo tax mu ne mahad mahabbati yàlla buxtaara sayyidana xubbil maganiya wala
lu ñu def lu am na lu tax gura dafa am caféine te ñoom daanaka du nelaw la ñuy nelaw ko si néew dañuy dem ba nelaw ya gal mënatuñ ko muñ waaye la muy néew lu ko gën a wàññi gën a leen ci boo ngeen gisee caféine daan jëfandikoo ak gura daanaka loolu moo tax parce que café dafa am caféine gura dafa am caféine boo ko jëfandikoo say nelaw lu mu néew day gën a wàññeeku daanaka loolu moo doon jëf waaye bi ñu ko nekkoon dañ la ñuy jël saako gura bi waa paje gura sax dañuy wax paje gura la ñuy wax waa paje gura sax dañuy wax paje gura la ñuy wax kër gu dara li may bëgg kër gu dara li may bëgg moo tax muy kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah wa yaghfir lakum dunuubakum wa maa aataakumu rasuulu faxuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu naam waaw dem na ba ne su ngeen dëggoo yéen jullit yi da ngeen dem yéen way gëm yi ba man yonent bi maa leen gënal seen jëmm maa leen gënal seen jëmm ji nekk seen diggante ñaari mbagg yi nga xam nit ki yàlla yonent bi da ko war a gënal léppam sëriñ bi nag foofu la àggoon nga xam moo tax li muy wax ne li ci yéeme mooy di ko liggéeyal ba am ngërëmam ba am pay gi ba am sawaab bi ak yooyu mu bare ajri wa sawaab wal jaza yooyu yëpp nga xam ne boole na ko ajrun wa sawaab wal jaza yooyu yëpp boole ko am ngërëmul yàlla am ngërëmul yonent am seen ngërëm yëpp waaye taxul muy ñaan di ko liggéeyal ci àjjana téere bi nga xam ne ci lañ téere ci li Sëriñ Saaliw tuddee seen jëf yi muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaahu saada fi asalaati ala xayri saada mu ne sëriñ bi ko bind muy téere muqaddamatul xidma ni ngeen ko xamee tabax boo xam ne Moussa Mbodj moo ko def ci imprimé Cheikh Saliou Backé bu ngeen demee ci page 144 ba 154 ba taba tax lii la bu kii rek waaye teewul taba bu leer la sëriñ bi da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan mu bokk ci ñi koy liggéey ëllëg ci àjjana waaye ku yàlla def nga baaxee la ba dem àjjana te ñun ñëpp xam naa dañuy dem àjjana bu ñu demee àjjana kay xanaa gaay mën nañoo noppal nag waaye nekk di muy ñaan bokk te ñuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina wa walana muhammadin sahibi sultan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi man yaxtimunahu fil jinaan sallallahu alayhi wa sallam googu bëgg kenn xamul doon ci àdduna man kay moo leen liggéeyal ba am récompense dem àjjana nag xanaa nag kay man ngaa nekk sa rokk nag ma nekk sama rokk di sant nag rek bu lee léeg xëy na ma siyaare gi demee noonu rek waaye di liggéeyal ba ci àjjana loolu ak bëgg mënu ko weesu mais man yaxtimunahu fil jinaan yamaatu ca muy bëgg di ko liggéeyal àdduna ak alaxira far loolu indi xadim ji nag far moo tax jamono yi am na jamono xaadim la daan wax yaqulu abdullahi xaadimu rasul waaye mu jóge xadim lay wax ndax boobu dafa nekk xidma mustamirra xam nga ne ci fii babil ishtiqaq ismu fa'il ak sifa mushabbaha bokkul kay jàng naxwu ñoom jàngoon nañ yooyu xam naa ne bu melut ni man fàtte ci lu bari parce que sifa mushabbaha day nekk mulasiq lil mawsuuf bu dégg bëccëg di ko tàggoom moo tax mu ne an axdimahu fi daarayni ñaari kër yëpp may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci même téere boobu boo demee muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada ca page 166 bi day wax ne allahumma salli ala sayyidina wa lana muhammad sahibil wasila wa sallim alayhi wa ala alihi waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu fi daarayni di liggéeyal yonent bi fi ci àdduna di ko liggéeyal àllaxira ci geneen kër ga nga xam ne xidma bi day nekk xidma mustamirra xidma mutawasila loolu fi la sopp mën a yeme ndax bu doon ak moom nga xam ne moom moo tax ma wax ne xidma bi dafa bari woote dafa xidmatul xadim ak xidmatu xuddaamil xadim ak xidmatu waaw parce que al xadim moom yaxdimu rasul ñi ne ñu yaxdimu na xaadimu rasul aw xuddaama xaadimi rasul dana ci ñëw dafa sew te bokkul moom yonent bi lay liggéeyal mais liggéey bi bëgg ci dara lu jëm ji la sopp rek te dafa bëgg di ko liggéeyal ba faw di ko liggéeyal ci ñaari kër yëpp di ko liggéeyal ba àjjana kuy liggéeyal ba am récompense kay xanaa bu doon ci xelu doomu aadama jàpp boo demee ba dem àjjana kay xanaa da ngay sant rek di gërëm ndax ajri bi ñëw na sawab bi ñëw na jaza bi ñëw na waaye dafa bëgg booba di ko liggéeyal foofa moo tax mu ne waj'alni bi jaahi fi daarayni xadimahu wa zamilahu waxaat ca salaat bi ca topp allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin sadiq bi ma amara allah
wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi kawni fi daarayni abdallahi wa xadima rasulillahi ci ñaari kër yi ma koy liggéeyal di jaamu yàlla te di ko liggéeyal. waaw sëriñ Sidi waa kay barke marhaban jërëjëf barke jërëjëf borom jotaay bi kenn ñëw na moom barke da am na bàyyi nga àggale rek barke jërëjëf moom sama mbokkum Daaru Salaam la boole ci tur bi moo tax dama cee gis benn tur dama cee barkeelu waaye ndax sëñ bi dafa am fu muy jullee ci yonent bi ci Muxaddamatul Xidma ba àgg ci Muhammadul Ma'mun mooy ne kon naa ci profité bu rek barkeelu waale ci man nag moom la ñu tuddee wax ne ci même téere boobu rek allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa lana wa wasilatina ilayka muhammadinil ma'mun wa ala alihi wa sahbihi waj'al kitaabi hada bi jaahi indaka sirran masunan yàlla nañu ko yàlla defal te yàlla tàbbaluñ ci sirran masunan googee Muxaddamatul Xidma dafay téere bu kéemaane sëñ bi da ciy jëfandikoo baat yoo xam ne ak tur yoo xam ne kenn ñi mu wax fu ko sëñ bi xamee waaye lu yéeme la ay baati perse ak baati turc ak ay baraqliit ak muuz maad yoo xam ne moom kenn xamul lu mu doon daal waaw waaye la kilifa gu baax nga waxoon rek dafa am bokk bu baax nee na dafa mas a laaj waajuram ci kàngami sëñ bi nekkoon njaareem la da koy laaj ba xam boobu Muxaddamatul am ndax la ko doon jàngal baat yu kéemaane shadatu tajazadu baat yooyu mu ne ko waaw sëñ bi fu mu doon xame yi baat maa ngi jégalu ci laaj bi sax ndax sëñ bi mos a génn réew mi daanaka jàngi te moo jàngal boppam wala la ci ëpp te yii baat doo gis ci mun jit su la ko mag firilul doo xam ne muy firi mu ne ko doom sëñ bi jàngewul fii waaw sëñ bi jàngewul fii waaye mooy baat yi rek ay maag ak muus ak baraqaliit ak yaraqaliit ak yoo xam ne doo xam baat yi mu doon ci àdduna te lépp tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi ay mot perse la yi ay mot grec la yi ay mot ay mot latin la yépp mu koy walal falal mu koy melal sëriñ bi kon gannaaw Muhammadul Ma'mun tudd na ko ñu barkeelu ci rek ñaan yàlla dafa jox sëral masoon te tabal ñu ci ñun ñëpp rek radiyallahu barakati yi ñu leneen lekk ci mooy sëriñ bi xidmatu rasul sallallahu alayhi wasallam dafa am ay muwasafaat lu caagee loolu dafa nekk xidma noonu xidma bi tënk naa ci juróomi mbir xidma bi yonente bee ko sànk sëriñ Tuubaa xidma bi karaama la dañ ko terale sëriñ bi xidma bi yàllaa ko tànn xidma bi taxaddi la maanaam da sëriñ bi da cee défi ñeneen ñi xidma bi dafay sarsarale loolu mooy lan xidma bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkku ci yàlla raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi loolu sëriñ bi ko bind mu leen ràññ yonent bi moo sàkku ci yàlla sëriñ bi nekk xadimam nekk jaamu yàlla nekk jaamu yàlla mu nekk xadimam kon bi talabi min rasul la requête yonent bi def requête la ñu di wax requête ku baax kee kat laa bëgg mu nekk sama xadim alors ci man gaa yu baax yi bari nañ fi lool waaye kii laa tànn radiyallahu taala anhu karaama la waaw boo tax sëriñ bi ne raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi daal de taslimu baqin qaadali sawaba ala allati awrasani sawaba ala allati talaba kawni al xadim lahu salaama dil bariyati al qadim moom coppam moo sàkku ci yàlla mu nekk di ko liggéeyal te am naa sawaab am naa ajr am naa jaza xidma bi karaama la akramanil baqil qadim bi annani al abdul xadim yàlla ko tànn teral ko teraanga ko kon grade la jàggee ni ku mu nekk nga nekk xadimu rasul déedéet yàlla ko tànnal defal ko jagleel ko yàlla ko noccee ci biddeef yi moom sa radiyallahu taala nazaani min al wara al baqil qadim allamahum bi annani al abdul xadim al wara gaa yi biddeef yépp la daje yàlla nocc ko ci moom sëriñ bi nocc ko ci ne ko yoway al abdul xadim yoway liggéeyal yàlla yooyu jaamukatu yàlla bi yoway liggéeyalkatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne li nga fi nekk rek mooy jaamu yàlla liggéeyal yonante bi jëriñ bindee fi moo waxoon sànq rek alaqatul al ubudiyya wa alaqatul xidma wa alaqatul naf al mahd fa nafu darra fa nafu wala fa durru wala wa nafu ja xat fakka kabla xat basa fadla fa durru wala wa nafu jail kon alaqatu digganteem ak yàlla da koy jaamu digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koy liggéeyal liggéey boo xam ne lii ma ci wax mëneen sa ko cee wax ak leneen lu bare bare ba noppi bindee fi leen di jariñ ak fu ñu bindee foofu nag rek bindee fi moom ñëpp a ngi ci ku dul yàlla rek ci bindee fi nga bokk kon liggéey bi yàlla da ko yonte bi da ko sàkku ci moom sallallahu alayhi wasallam
liggéey bi karaama la liggéey bi yàlla ko nocce ci bindee fi di ko liggéeyloo liggéey bi taxaddi la maanaam challenge maanaam sëñ Tuubaa da ci challenge ni ñu koy waxee mooy da ci défier nit ñi dina ko mën na def daal ku mën na def keneen du ko def bu nag bind ko man danna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mislihi kullu xadim day mel ne mbër mu dem ba daan ñëpp ne nag ku mën na def man taja am na fu mu koy wax ba abi taxarru bi kenn du ko fi def mën ngaa baax nag waaye nag fi mu àgg kenn du fa àgg léegi nag kilifa ko mag waxoon na ko ndax damay gën di moytu lu ma wax damay bañ a tudd ay tur ndax tur woo tudd ñu weddi ko saaga la waaw weddi la ko saaga la dégg nga bu ko ne damay wax ne am bàcc daw sax soo ko ne ma bàcc daw ma ne dee tudd ma bàcc daw Alaaji Sëriñ Cheikh ma sàmm ndaw la tudd waaw Alaaji Sëriñ Cheikh ma sàmm ndaw da nga ma xañaane sa Alaaji ji moo tax may wax bàcc ndaw waaw kon nag ñu bañ a tudd kenn rek kon képp ku man rek na def man doon na annahu yakuna képp ku jaakaar nga li ma ko liggéeyal da nga ko liggéey bu ne ma defal dàq na sa njort doo ko liggéey bu mel ni bi ma ko liggéeyal bi ma wana an misli kullu xadim wala xidma mutaaddiya moo tax sëriñ bi bu nekk xadimu rasul yàgg mu nekk xadimu rasul dafa mujj nekk xabibu rasul nekk saaxibu rasul nekk xadimu rasul mu tax mu ne yusayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi bu njëkk dafa nekkoon saara xadiman wa habiban wa sahabiyan wa min alil bayt donte ci nasab bi nekkoon na ko lu njëkk waaye dafa dem ba nag ci xidma bi yëkkati ko bu àgg fa yonte bi tefal ko yusayyiruni kal ali wa sahbi parce que mën nga nekk saxab te doo nekk al waaye nekk al wa sahb ba noppi nag wali qaada sirran gaaba an gayrihi lmuhyi jox na ma secret boo xam ne ku dul al muhyi xamoo ko loolu lu doy waar la kon day mel ni kon même maxdum bi alhamdulilah rabbil alamin an ghayrihi al muhyi rek xamoo siré boobu ma yàlla jox radiyallahu yàlla ñu ko yàlla fayal ko kenn xamul lu mu doon ci loolu nag la dem ba liggéey ay nit defar ay nit ñoo xam ne dañoo soppi Sénégal kaw comme Sénégal ak Afrique de l'Ouest musulman seen liggéey bu rëy ak seen jëfe ndigalam seen moytu ay tereem te loolu mooy islam rek ndigali sëriñ bi ak tere sëriñ bi weesuwul islam ci lañu soppee réew mi defar lu bare bare ci ay nit defaru ci defar ci bay defaree loolu lépp ngi jóge ci xidmatu sëriñ bi kon bu ñu jógee foofu sëriñ bi ñu jàll ci lan mooy ahamiyatul xidma fil muridiyya maanaam solo gu liggéey am ci yoonu murid al xidma li ñuy wax ne liggéey mooy liggéey jaamu yàlla boo xam ne rek moo xam mooy maddiyan wala maanawiyan da nga koy def ne ci ciru sëriñ bu ko mat te bëgg ci gërëmul yàlla dañ ciy insisté toujours kon da nga koy def bi waasitati amalin saalih ci ndigalul sëriñ bu ko mat bu nekk wut ci ngërëmul yàlla kon day mel ne alxidma ak amalu saalih dañoo lëkkoo al amalu saalih xam ngeen ko asaas la min usul tariqa al muridiyya al amalu saalih waaye nag al amalu saalih muy jëf ju baax dafay nekk wasiila lil xidma wasiila lay doon instrument lay doon moyen pour def xidma bi alxidma adyaq min al amal salih day mel ne xidma bi moo gën a gàtt ndax wax naa ko fii sax mën ngaa def lu baax waaye jubloo ci ngërëmul yàlla sëriñ bi mën naa am yitte ñëw di la ko defloo di la fay man ma nekk mécanicien sëriñ bi ñëw di ma réparé loo oto waaw lu baax la ndax réparation oto instrument la bu ñuy jëfandikoo di ci faju aajo lu dagan la waaye su ma defee sëriñ bi damay fay su boobaa dootu xidma amal salih la waaye du xidma waaw mais nag mënu ma ko defal lu araam sëriñ bi mënu ñëw ne ma kay bayal ma fi lu ñuy tere wala jaayal ma lu ñuy tere wala jëndal ma lu ñuy tere ma ne damay xidma sa déedéet parce que amal am wasiila ba baaxul lu baaxul nag mënta àgg mu ko ci dem ci lu baax waaw bon kon amal saa amal bi day baax ba noppi nga doon ko jëfandikoo nag pour def ko xidma ndax allahu tayyib wala yaqbal illa tayyib waaw isa fa kullu xidmatin amalun saalih wala su kullu amalin saalih xidma loo xam naa ko ci ba mën nañu ko baamuwaat waaw al xidma al maanawiya mooy xidma matériel boobu kenn mënu koo xam nu mu tolloo waaye xidma al maanawiya mooy xadawaat yi ñuy def ak riyaadaat yeeg jàng meeg alxuraan yeeg koor geeg taxawaay guddi yeeg dégg nga topp sunna geeg yooyu yëpp njàng meeg wut xam-xam yooyu yëpp liggéey maanawi boo xam ne boo ci jubloo wut ngërëmul yàlla mu nekk xidma boo ci jubloo wut ngërëmul yàlla mu nekk xidma mais bu dee xidma maddiye moom mi nga xam ne xaddis wala xaraj moom mooy yoon wi tooli sëriñ su baax si ngeen fi xamoon ca tool yu njëkkee ca ceyeen ji ak lu ko jiitoog yi ci topp yëpp Taif ak waa Bogoog waa Belel ak
dégg nga bul kayal ak saam yëpp fépp nga xam rek tool yi ngeen xam toolu kilifa yooyu ngeen xam yi may tudd yi ma dul tudd damay tudd kilifa yu mag yi rek ala sabil misal waaye tool yi kenn xam nuñu toll ak seen kër yeeg seen daara yeeg seen école yeeg téeméeri dëkk yi ñu sànc nga xam ne suñu mbokku mbaax mi docteur Khadim Sylla def na ci gëstu bu xóot ay téeméeri dëkk yoo xam ne murid yee ko sos dëkk bu tedd bi nekk doy na ci misaal te ñu def ko ngir ci ndigalu seeni sëriñ ngir jaamu yàlla ak yar njaboot gi ak liggéeyu commerce bi taalibe yi def ca Ndakaaru ak Thiès ak Ziguinchor ak fu ne ci àdduna nga xam ne bi àll bi demee ba xat lañ mujj toxal tool yi dem ca dëkki taax yi di fa yaxantu boobu boo ci jubloo toppatoo addiyee joo indil sëriñ bi parce que yaxantu dagan na waaye bi condition ngay jaay lu dagan te bañ a def riba wut ca loolu liggéey lu dagan te bañ a def riba wut ca loolu liggéey la sëriñ bi loo wut ngërëmul sëriñ bi loolu joxe addiyee sëriñ bi wala loo defal sëriñ bi leen day daal dagan day nekk xidma waaw ba ci alxerefil yadawi moo xam da ngay ëw moo xam da ngay yett moo xam da ngay tëgg moo xam da ngay loo mën da ngay tabax loo mën def rek waaye ndax jëmmi jëf ja dagan na soo ci jubloo nag wut gërëmul yàlla mu dal nekk xidma waaw li innamal a'maalu binniyat wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa sëriñ bi nag foofu mu def fi sawra ijtimaa yi li mu tuddee sawra ijtimaa yi une révolution sociale xam ngeen ne dana fekk koo xam ne ci cosaan ëw la baaxoo woon mu jàngaloo ko alxuraan fekk koo xam ne ci cosaan jàngal alxuraan la baaxoo woon mu ëwloo ko xam nga def na ko ci njaareem dégg naa ba am ku mu binduloo kaamil du ma tudd tur ndax xam nga fi jamono gi toll koo xam ne ci cosaan daan ëw mu jàngaloo ko alxuraan fekk koo xam ne cosaan ab doomi soxna la woon mu ëw mu def la ko jaafira bi mu noppee mu jël alxuraan ji dugal ci jaafira gi ne xotti naa baax loolu sawra ijtimaa yi la boo xam ne bu yéeme la waaw jaafira maa ngi ko tuddee porte Coran waaw maanaam mahfaza qur'aniya xam nga tubaab bi dañuy wax porte monnaie di wax porte document man ma proposé ñu wax ko porte Coran nga xam ne dañ ciy denc alxuraan yi waaye xam nga koo xam ne wuude du dara métier la parce que division travail ko indi rek moo xam wuude la moo xam tëgg la moo xam ëw la moo xam leneen la liggéey baax la nga fekk ko xam waaye comme fii dañoo tàmboon am ñu koy def am ñuy def leneen mu fekk nga xam doomi soxna la mu ëwloo ko fekk nga xam ne daan ëw mu jàngaloo ko alxuraan jël kaamilu kee dugal ci jaafire yi kii ne xotti naa baax kooku sawra ijtimaa yi bi sëñ bi def la sawra ijtimaa yi boo xam mën nañ ci jàngat lu bare waaw dañuy bañ a gën a guddal rek di bañ a gën a yàgg waaye mën nañ cee wax lu bare loo xam ne def na ko ci xidma maddiya boobu donc kon ma ne kon liggéey dafa mel ni ñaari façon liggéey la xidmatu rasul waaw xidmatu rasul moom kii ko baaxoo waaw xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim min ajli idraaki ridallahi wa rida rasulihi bu dee liggéey la yonte moom sëñ bi moo koy liggéey te wax naa ne yonte bi ndeke mooy liggéeykat bu njëkk mag bi léegi te yonte bi xadim la ndax sëñ bi wax na ko walladi sumtuhu fikrun wa mantiquhu dhikrun wa xidmatuhu shukrun ala ni'ami xam ngeen ne ba mu taxawee di julli sallallahu alayhi wa sallam ba tànk yi newi sayyidatuna Aïcha alayhi salaam ne ko te ngaa nopp yow yàlla jéggal na la sa lépp mosu am bàkkaar sax ba yàlla du ko jéggal waaye wax in la mu ne ko afala akuna abdan shakuran ndax du ma nekk jaam bu dul sant yàlla kon nga xam ne moom ak liggéeyam sant yàlla la kii nag ab liggéeyam moom da ciy jublu rek moom bëgg jëmm ji mu ne afala akuna abdan shakuran moo tax Sëriñ Tuubaa ne yonent bi amul faraax maanaam amul vide fu mu toll rek ma nga occupé ma ngi ci dara wala bu noppee sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukron wala wa xidmatuhu fikron wa xidmatuhu shukron ala ni'am wala sumtuhu fikron wa xidmatuhu shukron wa xidmatuhu am de bu ko waxee sax wala sumtuhu fikron wala sumtuhu fikron wa mantiquhu dhikron wa xidmatuhu shukron ala ni'am sallallahu alayhi wa sallam bu noppee mu ngay tudd yàlla di xalaat ci yàlla bu dee wax mu ngay tudd yàlla bu dee liggéey wala buy jëf mu ngay sant yàlla ci xéewal yi ko yàlla defal kon ndeke moom mooy xadim bu njëkk bi radiyallahu ta'ala sallallahu alayhi wa sallam xidmatul xadim aw xidmatu xuddaamil xadim mooy jëf ju baax ji nit ñi defal taalibe yi di ko defal ci ndigalul ab sëriñ bu ko mat di ko defee lu dagan te di ko def jublu ca ngërëmul yàlla al amalu saalihun li daatihi walakin tawdifahu qad yakunu min ajli ridallah wa qad la yakun maanaam léegi al amalu saalih looy def ci yoon bi dafa war a nekk lu dagan lu baax loo boo ci jubloo ngërëmul yàlla nag nga xam ne mooy li ngeen di wax valeur ajoutée bi pour parler un peu comme les économistes valeur ajoutée bi ci yokk nag mooy wut ci ngërëmul yàlla parce que tabax kër baax na bay baax na defar jumaa baax na defar ay oto baax na defar lu baax na waaye boo ci jubloo nag wut ci ngërëmul yàlla
kooku day nekk en plus day nekk xiima mu daax boo xam ne moo koy tax a tubb xidma boo ca yokkee nag ab nitu yàlla digal la ko ku am ngërëmul yàlla ku ko mat bu ma nag dina nekk xidma waaw damay wax ne am nañ fi ñaari exemple yoo xam ne palpable yoo xam ne moom kenn du ci sikk sàkka mooy jumaa ji ñu nekk xidma rek ko fi def sañ doon def ak liñ doon def ak lépp dañ ko def ngir yàlla kenn wutu ci woon duñu leen fay dañ ko def ngir yàlla chemin de fer bi Cheikh Moussa Mbacké def loolu Karim def diggante Touba Ndiarème ci àdduna wala ci Afrique gisuñu fi ay privé yi def ab chemin de fer wala bare gu fi bokk man mosuma ko dégg nga def 40 kilomètres wala 45 kilomètres chemin de fer te booba tubaab yi dañ ko ci doon bëggoon challenge wala ne du ko mën la muy laaj ak chemin de fer baag garantie baag nangam ak yooyu mu def ko ci diggante bu gàtt délai ba ci waxoon sax ma tut kon loolu boo doon wax xidma mujassama mooy chemin de fer wala nga ne mooy jumaa ji ak yeneen ak yeneen dama tudd ñaar yooyu rek waaye mën nañ ci tudd yu bare yoo xam ne yoonu murid bi yépp xidmaa ko tax a taxaw xidmaa ko tax a yëngu waaw teewut ña nga doon yëngu nag alamalu saalih ci biir waaye xidma bi nag mooy li ko caractérisé dëgg te ko mooy jumaa ji ak chemin de fer bi ak yu bare ak ni ma ko waxee sànq dëkk yu bari yi kilifa yi def ak ñi ñuy fa def ak ñi ñu defar dëkk yi ñu defar nga xam ne ay téeméer dëkk la te loolu lépp dañ ko doon def mooy di wut ngërëmul yàlla wut ci di ko def ci ndigalul kilifa ku mat kilifa te di séddu ci moom ngërëmul yàlla kon lii fi gis lépp rek taalibe yi te dinaa ci ñëw Alaaji Baram Mbàkke ba waxoon na ko ne lu ngeen fi gis rek taalibe yi moom dafa tënkoon yoon wi ci loolu radiyallahu anhu loo fi gis rek ba yoon wi sosoo ba léegi lu ñu fi taxaw rek mooy kër yi dëkk yi jumaa yi jàkka yi lépp rek taalibe yi koy def te taalibe yi xidma lañu ko defee kon lu fi nekk rek taalibe yi moo tax damay wax ne loolu ci Mouhamadou Amine Bara radiyallahu anhu dafa nekkoon déclaration phare lam ne woon ñi ko yoon wi ñi ko moomoon dem nañ ñi ko bokk fi des ñi ko bokk nañuy diisoo waaye que Sëñ Tuubaa ñoom moom seen yoon ñooy Sëñ Tuubaa léegi nag ñun dongo yi bu ñu fi desee nag waaw kon ñi ko bokk fi des léegi ñaareel bu mu ne loo fi gis taalibe yi ba ci jumaa ji ma jàkkaarloo jumaa ji ñu nekk ak joo jàkkaarloo itam kon loolu xidma bi kon ahamitul xidma sëñ ab laat ci yoonu murid mën ngaa wax ne mooy yoon wi day wax ne kon yoon wi mazahirul xidma kon bu ñu ci demoon macha allah waaw kon mazahirul xidma kon ñu tënk rek ndax ñu wax ne daanaka fukki minute kon ñu gaaw tënk mazahirul xidma rek li muy feeñee kon damay wax ne xidma daal mooy lii wane yoon wi su fekkee yoon dafa am zahir rek baatin damay wax ne zahir si mooy xidma baatin bi nag borom a ko xam baatinu murid moom duñ ci jéem a dugg ndax borom a ngi nii moo xam baatinam kooku moom tuuti nañ ci jéem jeexal waaye zahir si moom mën ngaa wax ne mooy xidma lii ñu réaliser lépp ci liggéeyu xidma taalibe lañ ko defee kër yeeg daara yeeg jumaa yeeg jàkk yeeg bu ci université sëriñ Muntaxa bi mu def ak li mu bëgg a def ak bokk jumaa jeeg li mu def ak li mu def yépp rek ak yi ko jiitu woon ak yi ci nar a topp yépp te li mu sëmb yol na ko àggale ak jàmm ñu fekkee ko te ànd ko moom ba mu sumb yeneen lépp rek taalibe yoo ko def dégg nga si Abdoulaye Mbacke baax ma dane woon joxe bi dafa jiitu laaj bi te loolu moo fi nekk ba léegi kon la tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ja Daaru Salaam Daarul Muxti dëkk yooyu yépp rek dégg nga Ciyeen Jolof Touba Bogo Tiib Touba Belal dégg nga Mbul Kayel dëkk yooyu yépp rek la fa xew Taïf lu fa mën def rek taalibe yoo ko fi def waaw loolu la taalibe yoo ko fi def kon liggéey bi li fi des rek mooy loolu mooy liggéey matériel bi liggéey bu maanaa bi des na fi mooy mi ngi fi te téere yi Sëriñ Tuubaa yu tedd yi ci liggéey bi la bokk damay wax ne Sëriñ Tuubaa dafa nekk révolutionnaire ngeen baal ma ci waxee bi ba nañ ñaan yaree bu njëkk dafa ñëw soppi ko ba xidma bii lu mu ci soppi la bu njëkk li nga xamoon ci tasawuf rek mooy da ngay isolé wu nekk sa ruq doo génn doo jaxasoo nit ñi doo produire dara doo kii dara di wér rek a jullee ka naaw loolu baax na lool waaye nag bokk di produire wala si def leen ak suuf si wa saamarakum fiha dafa bëgg suuf si ñu koy yëngal di produire def développement def changement addunay dox lii sëñ bi bàyyi fii muy mbindam yi nga xam ne tur yu bari laa ko te loolu daanaka ci lay daane la sëñ bi nga xam ne tur yu bari la ko tuddee di ko jàng mooy dama mu àllafaat sëñ bi dana ko tuddee ay mollafaat sëñ bi dana ko tuddee ay aqlaam sëñ bi dana ko tuddee xuruuf wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada dana ko tuddee kitaabaat dana ko tuddee qasaid dana ko tuddee makatib dana ko tuddee xadimiyaat man laa ko tuddee dana ko tuddee xadimiyaat aw nusuusil xadimiya yooyu yëpp rek taalib bi di ko jàng di ci def ak dindi mu am secret bu doy waar loolu lépp rek ci liggéeyal sëriñ bi la ndax ñaa ngi ciy def di ci amee yool di jox yool ba addi sëriñ Tuubaa di yëgal nit ñi mu yëgal nit ñi tuwassilu aqlaami
ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna mu yéegal di ci wane lu doy waar te xidma boobu nga doon wax sànq da ngay gis koo xam ne day nekk ca daara ja mënta bindu turam day dem ba dogg ci yoo xam ne day kéemaane wala mu lay wax yoo xam ne ci àdduna lu xewagul da ngay xam ne li mel mbir la te mënta bindu turam kon dafa mel ne sëñ bi xam na ni kenn ku nekk maanaam kafaa gi mu am ci kenn ku nekk mu jox la wàcce la sa wàccuwaay ni ko wala fi wax wàcce ko sa wàccuwaay ba xam la lay defar am na koo xam taxana koy defar am na koo xam roota koy defar am na koo xam ne goro koy defar am na koo xam ne sàkketa koy defar am na koo xam toog jàngal xana koy defar kenn ku nekk rek sa xaala xaas nga am kenn ku nekk sa xaala xaas nga am moom da koo xam nag di ko jëfandikoo defal la ci xidma boo ko dee nag jublu ci ngërëmul yàlla ci ngay jaaree ba yéeg da nga gis mag ñoo xam ne dañuy dem bay dox ci kaw seng yi wala ñuy dox ci kaw sakket yi wala ñuy naan ndox mu tàng wala ñuy dugul seen loxo ci sawara te duñ ko yëg dafa fañ àgg te mënuñoo yëg bi seen tur boo leen waxoon su Muhammad mënuñu ko jàng kon kooku révolution bu sëñ bi indi la boo xam ne bu yéeme la ko téeréem yi noonu la demee da nga ñëw di ko jàng xamoo li muy wax li ëpp ci ñu koy jàng ñoo mën a ceeb xamuñu li muy wax waaye bëgg gi ak yéene ji ak secret bi ci nekk moo lay yéegal nga gis ñu ko jàng fi mu yàgg ku jóg yuux mbëkk miir bi wala mbëkk pied bi nga xam ne bu doon dara xewut bu ko mbëkkee rek dara mën a caaxee waaye du ko yëg ndax jamono ñu koy bëkk nekkatu fi lu koy mbëkkaloo kooku secret ba jël wali qaada sirran ghaba an ghayrihi al-muhyi ci la bokk sallallahu alayhi wa sallam donc daaray tarbiya mooy wax ne dafa nekk namuda ci xidba madaris tarbawiya la wa ruhiya wa jasadiya wa aqadiya mooy daaray tarbiya mooy wax ne foofu nag bu ñu ko waxee rek xel yépp dem ci sunu am Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moom day daaray tarbiya caractérisé day xidma caractérisé mën nañ cee wax lu bare barki di rek maa ngi ciy wax benn wax bu gàtt rek nga xam ne damay wax ne buñ ci yemoon ci moom ci seede rek doy na dafa am ku baax ku ne dafa ma si fekk sëriñ bi naan cey man ak Ibra Fall de gërëm naa ko am na ku ne man li ma déggoon mooy dañ ne woon suñu mbakki buso la am ku ne dégg na suñu mënumbe la waaye ku mu ci mën doon rek kenn ci mag ñu baax ñooyu la te it mën naa am sëñ bi wax ko ay yoon itam cey man ak Ibra Fall de gërëm naa ko nee na ki toogoon ak moom ne tekk ba sëñ bi kii mu ne ko cey mbakki bu ñu xamoon lu mu def ndaxte léegi ñu jéem ko ndax ñu am loolu mu am mu ne dama teg fa ma yàlla teg ma ne nag damaa teg fa ma yàlla teg nag nay problème ndax xam fu yàlla teg sëñ Tuubaa bu noppi man ko faa teg bu noppi teg ko fa tegee ba rafet ba mu ko yéem loolu doy waar la waaw damaa teg fa ma yàlla teg ma ne nag xam fu yàlla teg sëñ Tuubaa bu noppi man ko faa teg ba teg ko fa ba tegee ba rafet ba mu ko yéem kooku beneen mbir la moo tax ma ne moom na mu dëj la ci wàll googu kon sëñ Abdou Lahad ñu xanaa ñu jéem a gaaw a teeral dem ci xaatima bi rek ndax koy jege mooy rek lii sëñ bi def lépp rek nga xam ne moo liggéey bu rëy bi moo ñim defar ci liggéey ko dafa dem ba indil ñu turaas dafa ñu indil turaas moo xam ne lu suñu bàyyi la mooy dëkk yi mu defar màggal yi ñuy taxawal màggal gu ne la fay xew lañ fay jàng ci alxuraan dañ fay jàng ci xasaayid moo xam 18 safar la moo xam Kazu Rajab bisu Shaaban mag Daaru Salaam Mbàkke Bawol Mbàkke Kajoor ak dëkk yooyu yëpp bisu xaside yi bisu alxuraan yi bisu zikr la li Sëñ Tuubaa mu xaawama li mu xeexal tubaab yi nga xam kenn musu koo xeexee noonu amul kenn ku tubaab yi mos a coppati ne ñu ngi lay sànk nga dellu si waxuma dara nga dellu si di dund amul liggéey bàyyi wala nga doon wax Sëñ Tuubaa rek ko mos a def loolu rek doy na ko ndam li mu def ci alxuraan nga xam ne dañ ko daan foyee di ko waaye ka takk ay seetoog ay tuba yu rëy ak fecc ak yu kenn xamut laawaa nag yu kenn xamut yooyu ni mu ko seggee ñëw ñu warmal nit alxuraan yi teg leen fu ñu def leen teral ak li mu ko mokkal ak li mu ko mokkaloo ak li mu ko jàng loolu rek dana ko ndam ba def kër daaray kaamil ñu jàngi kaamil ca gànnaar ja ak ca yéen ak njaaree ba ci fii Tuubaa fu ne daaray kaamil yaa ngi jàng kaamil yu jeex par bis jëmmi sëriñ bi joppam nga xam ne kenn xamul lu mu doon ci àdduna li mu dund ak li mu liggéey diggante boo xam ne 76 ans njabootam ku tedd gi fi jógee bari moo xam ne góor ñi wala jigéen ñi xam ne koo ci xam rek da ngaa ne fi li mbir mi nekk koo ci xam rek da ngaa ne fi li mbir moom la nekk li mu coono bu bépp ak li ko tubaab bi def lépp mu jéggal leen en fawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan la su'al faw kenn musu ko def ci histoire ku ma sa jekku seen noonu rek faagaagal nga leen waaye moom daf leen a jéggal daf leen a yërëm li ñuy wax la onf jàmme gi nga xam ne boo gisee àdduna si dañ ciy def erreur sax di wax naan apôtre de la non violence mooy Martin Luther King wala Gandhi ñooñu baax nañ waaye violence leen mujj maanaam lañ doon wax dëggu ko dafa des moo tax ku ñu ne fetal la mujj Martin Luther King dañ ko fetal mu faatu Gandhi dañ ko fetal mu faatu sëñ bi rek def nañ ko lu ne waxaalatuhum armahum wal madafi'u
loolu def nañ ko ci àdduna violence mënoon lu ko dara kon liggéey bu rëy bi bépp te yàlla nangu liggéey bi li muy rëy rëy yàlla da ko nangu ndax moo ne ma xawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xidami taqabbala lii ma def lépp yàlla nangu waaw li ma def lépp yàlla nangu ci li ma bëgg a ñëw nag nga xam ne ji lay tëjee ndax kon liggéey bi bépp yàlla ko nangu moo xam bind mi moo xam alxuraan ji moo xam xeex defar nit ñi moo xam ñim defar ji sos ay dëkk defar ay dëkk defar ay màggal defi kaamil defi bind ay xasaayid lu ne mu def ko ci àdduna defar ay nit loolu lépp nag dafa sos lu ñu mën a tuddee turaas aw irsal xadim yi turaas bu rëy boobu nag damay wax ne lenn la turaas bépp sëñ bi la lépp sëriñ bi la jógee du amul lu ñuy càmbar ak lu ñuy bàyyi ak lu ñuy jël lu ñuy bàyyi package la package ngeen bàyyi ma ci waxin bi na mu wax sallallahu alayhi wa sallam rek ne ko sama lépp rek day màggal sa lépp xam nga ni mu seeyee ci yonent bi ak ni mu ko bëggee ak yonent bi ni mu baree baax moom mii sa radiyallahu anhu sëriñ Tuubaa nekku fi naan damay màggal juddu bi wala damay màggal kepp damay màggal xeex yi damay màggal yar bi damay màggal jikko ci rafet yi damay màggal taar bi déedéet damay màggal léppam rek sama lépp rek day màggal sa lépp yu bajjilu kulli kullakal yawma maghadin wa insha rabbi la ura dahra zani kon ñun dongo itam suñ lépp dafa war a màggal lépp sëñ Tuubaa rek mais sëñ bi amul caarit bu ñuy tànn naan dañuy jël li bàyyi li parce que moom sëñ bi doxewu ko woon njabootam ku tedd gi fi jóge barki démb ñëpp kenn doxewu ko ci woon mag ñu baax ñu defar doxewuñ ko dañu daan màggal lépp sëñ bi rek waaw waaye amul lu ñu ciy jël di bàyyi leneen parce que tendance la lu xew xam nga li ma bëgg a wax dafa am tendance yu xew yoo xam ne ñu bari dañoo xamul lu xew naan nangam rek lay jël léegi sëñ bi amul rek amul lu ñu rek sëñ bi lépp rek la package la xool ba loo tuddi waaw turasul xadim yi laysa xaabiran li tajzia mënoo jëmmi sëñ bi nga na ko ci ginde mënoo ci dina njabootu sëñ bi du góor gi du jigéen gi dëkk yu baax yi mu defar mënoo ko dindi màggal yi mu digal ak màggal yi mu digal mënoo ko ci dindi bindam yu sedd yi sell yi mënoo ko ci dindi alxuraan ji lañ ci def mënoo ko ci dindi nit ñu baax ñi mu defar mënoo ko ci dindi ni mu defar ci ay nit kenn xamul nuñ toll mënoo ko ci dindi kon da ngay màggal lépp rek waaye mënoo tànn lii di bàyyi lii loolu lañ leen ñaan te moom day kéemaan koo xam ne day coobare suñu borom boo ko bëggoon mel da ngay wax ne Sëñ Tuubaa coobare suñu bashiatullahi la du zahir al xadimiya wala boog nga ne ajabul kawn ni mu tuddee boppam wala ujubatul kawn lastu ashukku abadan fii kawni jaaral bariya ajaban lil kawni moom la ajab lil kawni kéem kawteef la ngir àdduna sépp te waxoon ajaban lil sénégaliyin waxoon ajab lil afriqiya waxoon ajab lil muslimin lil kawni la wax ba mel ne kaafi wan noonu rek ku fi nekk rek Sëñ Tuubaa kéemaan lañ seen bëri kon kooku boo ko amee da ngay màggal kéemaan ko gépp waaye doo amuloo ci tànn ak looy bàyyi yàlla nañu yàlla nangul te yàlla fayal nu ko te yàlla taas suñu ci barkeem xam naa ne li ñu jéemoon a tënk lépp gën na yaatu li waaye njëkkanteeg waxtu yi comme soreetul te xam naa ne mbusoo bi bu kii ba nëgëni moom am na lu muy yàkkanti bu ko defee rek te fii sax ku fi tooñ mbusoo bi xam naa doo sore ndax dañuy mbokki kii dañuy mbokkam yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla taas suñu ci barkeem kon li ma wax rek mooy rek pour ñu xam ne màggal gi lépp sëñ bi rek ñi fi jaaroon ñëpp ci lañ doon def njabootu sëriñ bi ak mag ngi sëriñ bi defar ba ci sëriñ Muntaxa mi ko fi nekk ci loolu nekk ñun dongo yi sax bu ñu toogee bu da ngay dégg man yéen samay sang ngeen di kilifa di sëñ Tuubaa te daan samay sang sama sang yi kat ma ngi leen di siyaare di sàkku ñaanal ma loolu ma ngay wane yoon ma ngay wane melo kon benn waaye doo jógee fa rek di am bàcc daw naan nangam rek lay faale mu lees loolu erreur la te lu baax la waaye ñàkk xam rek la kon daal sëriñ daal léppam la ñuy màggal war maanaam lépp rek yu bajjilu kullakal yawma maghadi wa insha rabbi la ura dahra dawan yi yàlla na gën a sëñ bi yokk suñu lépp rek bi rek biti sax ñu fekk at yu bari lool te yàlla bu nekk suñu koor gu mujj yàlla nañu ko fekkee koor yu bari lool Cheikh Mountakha yàgg fi lool ba li muy sémbul lépp mu àggale ko ci sago te nu fekk ko te ànd ko moom ci barke borom Touba yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci réew yu ñu wër yépp nag sëñ Abdoulaye ñoo ngi jéggul na xam na bu ñu xawee waaw barakallahu fiik wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin waaleykum salaam